sous-développés, que ça prévaut plus que dans les autres pays. La déontologie, de manière générale. Mais avant d'aller à la déontologie, vous me permettrez de rappeler que souvent, nous nous limitons à apporter des réponses, j'allais dire textuelles, à toute question qui se présente à nous. Mais il y a une dimension sociologique à la corruption. Quelquefois, la question que je me pose, c'est est-ce que notre société elle-même n'est pas corruptogène? Parce que kuñ fi takkal ndomb tànk rek société bi organisé wu autour de vous commencé la def nag ndaanaanu koñ bi lu nañ tuddee la ko yow it nga bëgg a wane ni jàmba ñaaw nga te sa salaire mayul ko alors que tout le monde sait qu'une fonction publique, qu'elle soit politique ou administrative, ne peut pas permettre ce train de vie. Et ça, professeur Lamane, am na liggéey boo xam ne l'ensemble de la société nitu diine yi muy waa jàngu bi muy imaam yi muy xalif yi muy li ñuy jàngale ci école yi ci daara yi y a tout un travail de socialisation et de resocialisation ba nit ñi xam ne alal kenn du ko lijjanti alal da nga koy liggéey durement semaine après semaine année après année mais du luy tomber du ciel. am na nag un certain nombre de mesures yoo xam ne mën na jëm ci facilité ñu réduire taar yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy dénoncer ci administration ba ci gabegie bi mooy yàq bi am ci biir administration les comportements. daaw dama ñëw jël benn arrêté wax ci ni ñu war a yàqanalee alalu administration parce que alalu administration c'est l'impôt des Sénégalais nit mën na bàyyi climatiseur am mu tàkk week-end bi yëpp mu tëj bureau bi dem ñibbi te doomam bu fàtte woon climatiseur bi 10 minutes ci chambre boo moytul yaramam dina tàng ñu war a mën a considérer le bien public sinon plus mais du moins autant que nos propres biens sàmmanteeg alalu réew mi parce que li ñuy yàq ci administration bëri na loolu di ay programme yoo xam ne am na lu ñu ci war a def ci formation mais également ci réglementation moo tax ñu jël décision samp lu ñuy wax lu mel ni centrale d'achat da nga xam ne lépp lu xam ne dafa jëm ci lu ñuy jënd ci administration mun cee am benn droit de regard pour éviter yàq bi ak surfacturation yi parce que loolu yëpp ci service public la bokk l'offre de service public léeg-léeg li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon a tabax ñetti yoon li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na def ñetti yoon bi ma demee Côte d'Ivoire temps yi dama dem visiter le stade de Boaké qui est presque aussi beau que suñu stade bi ñu ne ñoom 54 milliards lañ ci def ñun fii def nañ 150 milliards pour avoir un stade. L'impact des surfacturations sur la capacité à offrir un bon niveau, qualitativement comme quantitativement, de services publics est immense. Et je l'ai dit l'autre jour, rien qu'en ci li ñu la jot a liggéey ci renégociation d'un certain nombre de conventions et de contrats, nous sommes à 18% de taux de facturation en moyenne des chantiers publics. loolu bokk na ci li atténuer les capacités de l'État à offrir un bon niveau de biens et services publics. La qualité également. Je crois que dans le reportage, le professeur Babacar Kanté a dit que il n'y a pas de pléthore en matière d'effectifs. C'est certainement vrai.